salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax amaat mbégte mu yaatu nag daje ak yéen ci seen canal YouTube bi di Gueye Studio waaw su fekkente ni abonné goo tamit maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi da ngay cliquer ci bouton bu rouge bi ñu bind s'abonner comme boo cliquer nii rek da ngay abonné ci chaîne bi après nga activer cloche bii nii muy cloche notification bi nga bësaat ko fii nii ci kaw fii ñu def toutes les vidéos bu ko defee vidéo bu ñu dugalati rek YouTube dala koy envoyer automatiquement notification xamal la ni Gueye Studio dugal na vidéo soo seetaanee vidéo bi tamit su fekkente ni gis nga ci njariñ buñ ko fàttee partager da ngay cliquer fii ñu def partager comme ça nga partager ko lu mel ni Facebook WhatsApp Instagram ak yeneen bu ko defee tamit ñeneen mën a topp lien bi ba ñëw fii ci YouTube bi seetaan ko. léegi nag vidéo tay bi mi ngi jëm ci dama leen a bëgg a woon benn astuce bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ni képp kuy seetaan vidéo ci canal bi rek war nga koo jéem a maîtriser bu ko defee nga koy utiliser parce que boobu bu ngeen seetloo la plupart des vidéos yi ñuy dugal ci chaîne bi lu ci ëpp day am lu muy jàngale comme boo gisee vidéo bi xam nga am na lu muy jàngale ci Facebook léegi nga xool am na fi bari na fi boo xoolee gis nga vidéo bi am na lu muy jàngale ci WhatsApp même bii tamit ci WhatsApp lay wax ak yeneen léegi nag ñu bari problème bi ñu am mooy li nekk ci vidéo bi dina leen ñor mais yàlla mayu leen ñu mën koo seetaan rek automatiquement ñu génnaat dem def réglage yooyu noonu mais li ñu man mooy dañuy seetaan vidéo bi après ñu xool mu wax leen nii ngay def fi ngay cliquer ñu pause génnaat demaat ñëwaat léegi loolu dama xalaat ni day jël temps te tamit day xaw a compliqué léegi nag tey jii dama leen bëgg a woon benn astuce boo xam ni simple na yaakaar naa ni yéen ñëpp di ngeen ko man bu ko defee da ngay diviser sa écran téléphone mu doon deux partie bi nekk ci kaw nga mën di ci seetaan YouTube bu ko defee vidéo bi nga xam ne dafa am lu mu lay jàngal sa téléphone mooy daw ci YouTube bi nga koy seetaan léegi nag ci suuf nga amaat beneen partie boo xam ne di nga mën a dugg ci sa option téléphone yi defar paramétrage yi ñu lay wax ak yeneen comme bu ko defee lu simple la loo xamante ni yaakaar naa ni yéen ñëpp di ngeen ko man léegi kon ni ñuy def mooy da ngeen di ànd ak ñun ñu dem won leen nan la ñuy utiliser loolu léegi c'est simple tey ñi ngi seetaan vidéo bi par exemple ci YouTube léegi ma play vidéo bi comme ça nga mën di jot suñuy vidéo foo mën di nekk léegi nag dañuy dem ak yéen ci téléphone bi ñu won leen ko détail par détail parce que bëri na ci ñun ñoo xam ne seen Facebook amul benn déranger léegi gis nga yaa ngi gis bouton bii nii ci suuf am 3 traits yi téléphone yëpp am nañ ko moo xam mu nekk à gauche wala mu nekk à droite moom laa cliquer nii gis nga boo ko cliquer mboolem application yi nga tijji woon rek gis nga da nga koy gis fii nii léegi nag fii nii yow YouTube bi nga soxla moom ngay indi nii fekk indi woon nga vidéo bi nga bëgg a seetaan ba muy doon gis nga ci logo YouTube bi nii moom ngay cliquer léegi deuxième option bi moo ñu fi ñor muy ouvre en affiche fractionné léegi ñu dugg léegi gis nga boo ko cliquer léegi après da nga koy bàyyi nga def nii nga glisser ba gis par exemple su fekkoonte ni tey li ñu la doon wax ci WhatsApp la nekk wala même su fekkente ni option bi nga soxla nekkul fii tamit par exemple mën ngaa bës sa bouton bii nii nga def retour nga génn bu baax léegi gis nga dugg ci sa menu téléphone boo duggee nga def nii gis nga nag lii option yi yëpp mën nga see dugg foo bëggoon a dugg tey moo xam muy Facebook WhatsApp yow yaa xam fan ngay dugg rek bu ko defee da ngay mën a utiliser par exemple ban application laa war a dugg sax par exemple tey jii nii
su ma soxla woon WhatsApp bii nii ma dugg si gis nga mën naa def li ma bëgg a def lépp léegi nag te teewul sama vidéo mi ngi daw parce que léegi par exemple ma dugg ci WhatsApp bii nii Gaye Studio xam nga vidéo mi ngi daw. benn sécurité mot de passe yi dafa yomb ba pare tamit pour nga intégrer seen Facebook dugg seen système dafa yomb trop léegi nag tey dinañ leen woon par détail nan ngeen di defaree seen Facebook ba mu mucc ayib léegi kon dañuy dem ñu seetaan vidéo bi ñëwaat. léegi xaaral ma am lu bëri. waa léegi soo xoolee tey si YouTube vidéo bii nii ma cliqué. salaamaaleykum sunu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar ma leen di fàttali. photo du gis sa photo bu fekkee da nga koo def mën nga koo def nii mu yem ci say contact tey mais contact boo ko fi indee léegi ñi nga xam ne ñooy say contact moom ngay appuyer nga dugg paramètre moo nekk nii. léegi gis nga bu ma waxee ma dugg paramètre damay am option dugg paramètre confidentialité ma def retour nga dugg gis nga paramètre commencé woon leen fii ci kaw confidentialité gis nga fii nii moo nekk nii ñu ngi ko def gis nga tout le monde ma woon la gis nga lim may woon xam nga maa ngi am option di ànd ak moom yaakaar naa lii mooy gën a simple kon vidéo bi moom da ngeen koy seetaan bu baax rek ngeen maîtriser ko te simple na mën ngeen koo utiliser ci WhatsApp bi Facebook ak yeneen presque option yu bari si téléphone mën na ko léeg-léeg nag am na si yoo xam ne paramétrage bi rek moo ko dul nangu mais comme sax man comme téléphone bi ma yor bi ma ko testé moom daanaka option yi nekk si téléphone bi yëpp mën nañ koo utiliser kon vidéo bi tey foofu la jëmoon ñu koy yemale fii di leen jox rendez-vous fan yi balaa yàgg incha allah ñu ñëw ak yéen ci yeneen bagage léegi nag maa ngi lay ñaan su fekkente ni abonné go nga abonné ci chaîne bi activer cloche notification bu ko defee nga mën a jot suñ vidéo yi di ñëwaat ba fan yi incha allah.